mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mboole ba léegi ñu ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ci gitaay ñaar fan ak juróom-ñeent fii si résidence Xaadimu Rasuul waaye gis noonu xale yi café gi nekk noonu jëwriñ Sëriñ Saa yi nekk noonu ginnaaw xam ne café gi noppi na bañ suukar bay tàngal ngir yóbbu ko ci nga xam ne moo di lali macha allah ñu tamit ñu leen jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café depuis ci commencement koor yi ba ci dernière bi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm waaye nag ku ne xam na ne nag Ahlu Café doo ñoom tamit jëwriñ ñi ngi noonu ginnaaw xam ne ni sedd lañ ndox ba mu sedd waaye def ko ci ay mbuus di ko def ci li nga xam ne ni moo di mbuus yi waaye di ko takk ngir yóbbu ko ci lal yi kon xam na nag lu am ci lal rek day am ci li nga xam te ni moo di kulaar yi Ahlu Café doo ñu ngi leen jaajëfal baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni tamit commencement bi ñu ko ànd ak soxna si di leen jaajëfal bu baax a baax mbooleem téléspectateur bi nga xam ne ñooñu baaxoo daan seetaan leen masaw baax di leen baal àq waaye di leen baal àq baax kon xam ne tey ji nag suñu jàmbaar ji mu aaye yaay Fat Diagne bu ñu ko waxee nag moom tamit mu dëkk Touba Xayra kon xam ne jàmbaaram ak passifam ci liggéeyal Serigne Touba bi ngeen si teraanga yi am solo yooyu nag maam jaara yi tax koo jóg ak li nga xam ne moo ne mbokk taal bi nga xam ne ñoo ndogu ci fii ci kër Serigne Touba yi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji kon xam ne gis ngeen teraanga yi am solo yooyu yëpp rek moo ko defar waaye nag indi ko ki nga xam ne moo di sangab tër bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba jàppale ko ci liggéey bi kon moom tamit nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci teraanga yi nga xam te ni moom la def te dara taxu ko di maam jaare ak mbokki taalibe yi kon suñu yaay Fat Diagne ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex waaw di jaajëfal mboolem nga xam ne moom la àndoon liggéey Serigne Touba bi waaye nag ku ne xam ne nag mën nañ ne teraanga yi rek mbokki taalibe rek moo ko tax a jóg kon soxna yaay Fat Diagne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mboolem nga xam ne ñoom la àndoon liggéey Serigne Touba bi suñu borom gën koo sàmm gën koo aar defal ko tawféex dëgg fa yàlla liggéey bi am na solo lool jërëjëf Diagne ñu ngi koy jaar waaye nag ku ne xam ne nag mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi toog gis ngeen maam jaara yi noonu ginnaaw xam te ni yaay Fall invité bi ñoom tamit ñëpp ñu ñëw nga xam ne daara yi Soxna Astou Gawane la nekk Touba Xayra 2 nekk daara yi Maam Issa Mbacké Ahlu Café maire bi nag nga xam ne dafa bëgg maam jaara yi ba tax ne invité leen ñoom ñëpp ñu yàlla ñëw ànd ak mbégte lool ñëw toog ci li nga xam ne moo di lal yi ngir ndogu si moom tamit ñu ngi koy jaajëfal baax ci liggéey boobu nga xam te ni moom la liggéeyal Soxna Maam Issa Mbacké jaar ko ci maam jaara yi macha allah gis ngeen mbokki taal bu léegi rek ñu ngi toog ci lali ci taaxir dog nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye nag ñu ngi jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam te ne ñoo baaxoo daan seetaan seen site bi naan Ahlu Café TV ñun tamit di leen ñaanal baax suñu borom defal leen tawfeex te nangu leen seen koor waaye nag di wax ne rek gis ngeen ni mbokki taal bi ba léegi rek ñu ngi ci lal yi ku ne tiim say kaas ak say mburu di taaxir dog moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi nga xam ne waxtu dog mën nañ ñëw ay minutes yu néew incha allah moo ci des waaye nag di jaajëfal baax mboolem ñi nga xam te ne rek ñooñu baaxoo di seetaan saa su ne waaye gis ngeen rek mbokki soxna yi tamit ñu ñëw ndànk-ndànk nga xam ne rek gis ngeen ni dal yi nekk noonu nit ñi di ñëw ndànk-ndànk waaye nag gis ngeen noonu lal yi mbokki taalibe yi di ñëw di toog si nga xam ne nag tey ji nag xeelu fan la ak juróom ak ñeent waaye nañu ànd ko Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye gis ngeen Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu ngi sëñ moo tax mu Seex Masamba ko ñaanal baax suñu borom defal ko tawfeex nga xam ne liggéey bii du lu yomb waaye nag moom tamit mu ànd ceeg mboolem mbokki taalibe yi rek ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di soppe yi waaye gis ngeen noonu rek jàmbaar yi nekk noonu den wax ne rek wéy leen di seetaan seen site bi ñu naan Ahlu Café TV ngir mboolem information moo booboo ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi dinañ ko bëral di leen baalu àq baax waaye di leen baalu àq leen ñaan suñu borom defal ñu tawfeex nangu ñu suñu koor ci barkeem sëriñ bi den wax ne dig daje ci yeneen jotaay incha allah